dalli nag jàmm. Accident bu metti moo amati tey ji ci 6 heures ca fee ca Maka Bragué ca fee nga xam ne moo di ci wetu Louga. mu nekk accident boobu tamit bu méttee métti la gannaaw benn bus ni jóge na ci fee ca Paal jëmoon ci Louga moom moomee daal moo dal ci benn camion naka noonu ci ab taxi zone noire ci xayma ga nag kenn nit daal dina ci ñàkk bakkanam ak ñaar fukk ak ñeent ñoo xamante ne daal dina ci amee ay gaañu ba ci lu toll ci fukk ak benn yoo xamante ne gaañu yu garaaw la ba waral ñoom ñooñu ñëpp di victime yi daal dinañ leen acheminé jëmale ca l'hôpital bi nga xamante ne moo di hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi nga xamante ne moo nekk fa Louga ngir ñu saytu ñi nga xamante ne ñoo di way blessé yooyu nga xamante ne daal dinañ koy jële ci l'accident boobee nga xamante ne daal dina am. L'accident yi nag mel na ni ba léegi ni mi ngi wéy di gën di bari ci suñu réew mi di Sénégal waral ki nga xam ne tamit moo di kii di capitaine boobu di kii di Ibrahima Camara daal dinay xam la ci dinañ ubbi ab l'enquête ngir xam lan moo waral li nga xam ne moo di jiyee jooju yi nga xam te ni daal dinay coûté kenn ko xam te ne ñàkk na ci bakkanam ak 11 personnes yoo xam te ne am nañ ci ay blessé grave ak 20 muy xayma ga lépp di 24 yoo xam te ne daal na ci am ay nekk ay victimes ci accident boobu nga xam te ne tey ci 6 heures la daal di am.